nee na war na ci bépp jaam laa wax de mu gëm ni yàlla tabaraka wa taala dana teral jaam yi yowmal xiyaam ñu gis ko moom ci boppam ginnaaw bañ duggi àjjana ak avant ñuy dugg àjjana mais nan lañ koy gisee kooku leneen la waaye sax na ci alxuraan de ak addis de borom bi nee na wujuhun yawma izin naadiratun ila rabbiha naadira am na kanam yu naat yowmal xiyaam danañu jàkkaarloog borom bi Seydina Muhammad alayhi salaam ne yéen da ngeen gis seen boroom jàkkaarloog moom comme ni ngeen jàkkaarloog weeru badri laylatul badri xam weer wi bu amee fukki fan ak ñeent ni muy leere fu ne waaye nekk ci àdduna bi gis ko noonu ngeen di gisee borom bi tabaraka wa taala te yéen bi wax na dëgg borom bi nee na ko inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa naziran dama la yónni pour nga nekk seede pour nga bégal ñi la gëm ci àjjana xëbal ñi la weddi ci safara dama ko yónni pour ngeen gëm yàlla wa rasulihi li tu'minu billahi wa rasulihi kuy gëm na gëm yàlla gëm Seydina Muhammad alayhi salaam Seydina Muhammad bu xasee ñëw ba àdduna tukki ku ko gëmul ne yàlla laa gëm sa ngëm dëgguwul taxawul wóorul garantiwul li tu'minu billahi wa rasulihi nee na waxal dëgg gi ci sa borom la bàyyi ko kum neex na gëm kum neex na weddi te koo ngi noonu de waaye borom bi nee na préparal naa ñi ma weddi safara soo xam ne tànt yi day tàkk bu ñu xettili ko ngir mar ñu indil leen betteex bu ñuul kuk bu tàng jëlali na avant ñu koy naan rek de ñori seen kanam yi borom bi nee na naan gu bon gu naqaree ngi noonu borom bi nee na waaye ñi gëm di jaamu yàlla di sellal duma sànk seen jëf de naa leen préparer ay ajjana yu neex yoo xam ne dex yaa ngi daw ñu takk leen ay lami or ci àdduna araam na ci góor gu bëgg a takk or xaaral ba dem ajjana ñu di leen solal ay yére yu rafet ay mbassin ak i ganila ay soie araam na ci góor ajjana la góor di sol bu ko defee ndeysaan ñi ngi sóoni ci ay canapé borom mi nee na pay googu neex na noflaay boobu neex na te borom bi wax na dëgg wa ballaxa rasuluhul mustafa al karim képp koo xam ne gëmuloo yàlla gëmuloo yonent bi seydina muhammad alayhi salaam gëmuloo yàlla gëmuloo yonent bi alayhi salaam gëmuloo mbir yi ñuy wax nii te lépp di dëgg na xaar la koy xaar bu ko defee ndeysaan mu sonn ci loo xam da koy sonal ëllëg mu négliger li koy jariñ ëllëg ay waaye te mu bàyyee ki gëm yàlla gëm Seydina Muhammad mu bàyyi ko ci sagoom waaye mu sakku ngërëmu boroom jaam yi moytu meru yàlla mbindeef yi mu may ko jàmmam ki gëmul yàlla gëmul Seydina Muhammad gëmul mbir yi ñu doon wax ni àjjana ak safara ak dekkeek pay yowmal xiyaam jéggi siraat na toog mu xaar la koy xaar bu ko defee mu kër sonn ci àdduna ci lu koy gën a sonal ëllëg lu koy gën a sonal mu négliger li nga xam ne moo koy jariñ ay waaye tam bàyyeeg ki nga xam dafa gëm yàlla gëm Seydina Muhammad mu bàyyi ko ci sagoom mu sàkku ngërëmu boroomam waaye kenn ku nekk ci jaamu yàlla yi na xam ne ngëm yàlla mooy xéewal bi gën a baax gën a neex ak xéewal bu manti doon xéewalu gëm yàlla gëm Seydina Muhammad moo ko dàq ay waay ku yàlla teral ci xéewal bii di gëm yàlla gëm Seydina Muhammad daal di koy soppaloo ngëm yàlla ñor ko lool mu sibloo ko weddi yàlla mu bañ weddi yàlla ba pare yàlla bañ loo ko mooy yàlla ngir mbaaxam mais du njàmbaaram yàlla defal ko xéewal ci lu dul da ko mérité woo de déedéet yàlla ci mbaaxam la defal jaam bi ba tax jaam bi nangul ko mais du la ko jaam bi defal mais ci maandu teem la seetaane ki nar a yàqule mu yàqule nekk lu mu ko def yàlla gënal ko ci yu bëri ci yim bind ay waay may ko imaan na fonk xéewal googu mu jox ko àqam mu taxaw temm ci delloo yàlla njukkal ci xéewal boobu di xéewalu imaan kat mooy fondement mucc mooy fondement teraanga ci ngëm yàlla gëm Seydina Muhammad ci la mucc da amee ci ndimbalu yàlla ci
ci tiitaanga yi xew ca bàmmeel tiitaanga yi xew yowmal xiyaam bëskil ba ñu peese jëfi jaam yi pont ba ñuy jéggi di siraat ak mbugalu safara ak borom bi dàqu ko mu sori ko borom bi jéppi ko mere ko ci ngëm yàlla ci la nit di mucc ci yi gëm Seydina Muhammad teraanga yi nag moom mu am xéewalu bàmmeel yàlla yaatal bàmmeelam mu am ku baax ku koy wettile yàlla ubbil ko bunti àjjana yi ruugi di baagante diggante bàmmeelam ak àjjana yàlla indil ko defar ko xéewal yowmal xiyaam jigéenu hóoral ayni yi mu am ay palais avant muy dugg àjjana sax am ay xeeti yëre yu rafet waay lekk yu neex naan yu neex di gis boroomam tabaraka wa taala ay waay ci ngëm yàlla ci la nit ki amee lii Seydina Muhammad alayhi salaam déggoon na benn waaye bu wax ne alhamdulillahi ala ni'matil iman waa ji nee na maa ngi sant yàlla ci xéewalu iman bi ma jox mu ne ko yow day sant nga yàlla ci xéewal gu màgg a màgg mu ne ko amul benn baat bu gënal yàlla bu gën a màgg fa yàlla delloo yàlla njukkal jaam bi wax ne maa ngi sant yàlla ci xéewal gi ma xéewal ba gindi ma dugal ma ci islaam yonte yàlla yuusuf lan la wax tawaffani musliman yàlla na ma def ma nekk jullit ma nekk musulman yonte yàlla yuusuf loolu la wax wa alhiqni bi saalihin yonte yàlla ibrahim ak doomam ismail alayhima salaam lu ñu wax rabbana waj'alna muslimin yàlla nañ ñu def ñu nekk ñaari musulman yonte yàlla ibrahim dénkoon na ay doomam mu ngi yonte yàlla yaqoob ñu ne ko yaa baniya inna allah istafa lakumu diina fala tamutunna illa wa antum muslimuna ñu wax seeni doom ay waay bu leen génn àdduna lu dul nekk ngeen ay musulman kon gëm yàlla ak islaam iman ak islaam ñoom ñaar bokkuñu de waaye nag duñu teqali ko islaam mii nga xam ni mooy lan reconnaître ci sa làmmiñ mbooleem li Seydina Muhammad indi nga xam ne lambu na wéetal yàlla ak nangu yónni gi yàlla yónni Seydina Muhammad alayhi salaam nga xam ne reconnaître boobu mi nga amee nga tudd ko ci sa làmmiñ ñu dégg nga tudd baati seede yi ne ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah muy ponk bi njëkk nga saxal julli yu juróom joxe asaka bu amee alal nga woor weeru koor aji kaaba gi ci kaw boo ko mënee ginnaaw bi nga duggee ci jàmm ji moom rek mooy jàmm nag te mooy islaam il faut rafetal nag jaamu yàlla dañ koy rafetal de mooy boo dee jaamu yàlla mel ni ki yaa ngi jàkkaarloog moom wala boo nekkul di jàkkaarloog moom mu wóor la ni yow mi ngi jàkkaarloog yow gis nga gaay yi am garaatu ihsaan ñoom kenn du xalaat ci ñoom mooy yàlla en tant que ñi ngi nekk ci peeyu rafetal boobu lii mooy diine lii mooy sharia lii mooy shariatu lii mooy yoon bi suma awhaynaa ilayka an ittabi' millata ibrahima hanifan toppal yoonu maam ibrahima maam ibrahima bokkul woon ci ñi daan bokkaale yàlla seen yoonu maam ibrahima la moo leen tudde woon ay jullit avant pour lan ngir yonent bi nekk ki leen di témoyer ëllëg ko defee ngi yéen ngeen témoyer nit ñi parce que xam ngeen fi seen jaar-jaar ñoom ñëpp bu ko defee ngeen saxal julli juróom joxe asaka ngeen jëfandu ci yàlla mooy seen boroom mooy seen sang te boroom bu baax la boroom bu mën a dimbali la ah ginnaaw imaan nag ak islaam ak ihsaan des na de tuub il faut tuub de parce que tuub mooy cosaanu bépp garaat tey bu garaat bu nit di am tuub mooy cosaan bi tuub mi ngi mel ni suuf ci ki bëgg a tabax ki nga xam ne tuubul kooku amul garaat ci yàlla mi ngi mel ni ki nga xam ne amul suuf kooku nu muy tabaxe nee na war na jaam bi mu gaawantu tuub wax tey ëllëg naa xaar ba nekk mag déedéet sarti tuub xam nañ ko na ko def ngir na mucc ci merom yàlla ak jëppig yàlla mucc ci dégg nga safara jahannam mucc ci ak mettal ëllëg mucc ci ay jéng ngir na mucc encore ci alku goo xam ne du jeex mukk ndax waaye mu mën a texe ci texe goo xam ni mu gañe texe goo xam ne du mas a jeex bu ko defee mu jege buntu yàlla tabaraka wa taala jege yërmandeem
mu am ngërëmu yàlla am ajjanaam yàlla defal ko tawfiix pour mun di ko topp yàlla di ko nangul lam koy topp tuub lu war la de alxuraan indi na ko hadis indi na ko borom bi tabaaraka wa taala nee na yéen ñi gëm tuub leen dellu ci yàlla tuub gu sell laa wax